ñu ngi jëm ci gàmm am na yu daan am ci gàmm xalifa bi wax na ni nañu ci teel a attirer attention njaboot yi ñëw di gàmm si te mooy ñëw gàmmu Alaaji Malick àndul ak bu mbaay benn gi ñëw gàmmu Alaaji Malick àndul ak am tëggakum fecc ñëw gàmmu Alaaji Malick àndul ak soli couronne or di ko takk ci dikku jara ba ci sa conco pour wane ni man nii laa mel dëgg la yonent bi yelloo na lu ne ci lu rafet ci lu baax waaye dafa am lu ñu Serigne Cheikh jàngal dina Seydina Omar dafa ñëw di ko seet ci ëttam làcce ko ñu ne ko jaaroon na fii de ne mu ñëw fekk ko mu ngi lal basan tëdd basan gi mu tëdd mu ngi xas téyewu ci yaramam ndax xam naa tëraay bu yàgg marque ya mu def ci yaram wi mu ñëw xel mi am lu mu dem ne mu ni ko buuri àdduna yëpp yow lañu bëgg fekk si ànd ak yow buuri àdduna yëpp ñi baax ñëpp yow lañu bëgg ñëw fekk si ànd ak yow boroom dayo yu kawe yëpp yow lañu bëgg ñëw fekk si ànd ak yow nga toog nii nee na ronkoñam dal ci dënnam ndax da ko ñeewant da ko yërëm ne mu siggi xool ko benn baat la ko wax moom Seydina Omar ni ko aturiduha kisrawi